Bonjour, comme vous le hein? euh, isolement l'isolement est un état du Sénégal, un état voyou et bandit du Sénégal, qui a été incendié dans la région de Casamance. Après le bateau à l'un de ces deux États, depuis le 1er juin, il y a eu des gens

Tenyou kway tek ay Senegalè, tenman djahal nanman loutak nyo yi defli. Loul tamit bouwe, sou yi dis gen komunike bi, nga hamatene prefè bi genne woun noko. Di khamal nene, depil le 4 Jouen loko genne, di wak nene yoni. De 7 hr a 18 hr wole, de 8 hr a 16 hr, le yoni di disponyeble. Mwi Zigenshor, Oulumpan, mwi Binyona, Seleti, mwi Djouloulou, Kafantin. Donk yoni yoye pou.

Manan, prodou yon yon dan jile fof nou di ko yobou si yenen rejyon yi. Mwi Dakar, mwi benen ak benen rejyon mouno toulne. Ke paske deplasman yon mouno toulne. Me boulou nou we sou. Me djoulibou da fayek si. Nini, bagnen jogue Dakar dem zigenchor mounou yon. Bagnen jogue zigenchor, nyon Dakar fek si sen ay fami mounou yon. Te ke pou kou yon jeme deplase ou di jogue zigenchor pou nyon. Soutou, ti sans bo gounou, nyon nyo, nyo, yon y le y palpe, di le diapou. te teguñu ko ci dara parce que japp nañ fi ñu bëri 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 ño xamantene ne si yoon bi lañu joggé won di ñew di pu ñew dakar mais munu munu ñu leen wax si lan leen ko tek japp yi neñ japp déggo leen kenn kuñ né dañ ko japp parce que dafa am ganay dañ ko japp parce que dafa bëggoon exploser le bombe wala dañ ko japp parce que ci bi sagam dañ ci fekk arme amul amul